jaay sama gars yi maa ngi bëggee ñëpp di bëggee ñëpp ñuy bëggee Malathion TV doo leen cloche bi sama kanam gu ñaaw gi génn ñàkk abonné si chaîne bi wéerul tu vois sama gars yi maa ngi ñëw wax ci Khadim Samb ñëw wax ci Fouta Tampi du yàgg quoi mais balaa boobu damay dem sama sponsor officiel muy kan muy Jim numéro bi du 77 515 15 16 77 515 15 16 mu nekk fële ci Wakaam boo fa demee mu jox la ay iPhone yu mucc ay sama gars yi damay njëkkee ci bàyyi ma njëkkee ci Khadim Samb Père Khadim Père vraiment man dama la yàgg bëggee quoi vraiment dama la yàgg bëggee pour say affaires yooyu nga doon def rek mooy sa foo war a def la def fa laa ay béjjën bu ñu wanee béjjën nga ni béjjën bii bu làmbaamee ñu wanee béjjën rek nga ni lii béjjënu bëy bu góor jigéen la wala bu ñu wanee benn reen nga ni reen bi Burkina lañ ko buddee waaye dafa yàggam fit nag loolu père daa bëri xam-xam père dañuy wanee benn béjjën rek mu ne béjjën bii benn bëy bu góor jigéen lañ ko jëlee bu ñu wanee reen mu ne reen bi Cameroun lañ ko buddee ak xam-xam nag man père boo naa jegee nga xam expérience bi noo ko amee mais tey ñu ñëw suñu sujet mooy père da ne président dëgg day rey président léegi dëgg day tëj am na président yi ko daan def quoi xam naa du Ablaye Wade nag Ablaye Wade def ko te Abdou Diouf góomu ko nag xanaa xam naa xëy na Senghor lay waxal mais père dama la ñëw jox la mooy fonction géwal géwal bu njëkkoon li tax buur di xëcc géwal teg ko ci wetam parce que géwal yi dañoo sage géwal dafa am sagesse dafa am xam-xam exemple bi gën a gàtt mooy maanaam keroog ba Ablaye Wade di déraillé naan Macky Sall la dëmm la di ko saaga di def affaire Mbaye Pekh dana ko monsieur le président di ko jéem a freiner war na ko fi ngay dugg nii yaa ngi génn gaam tegoo ko ci code Ablaye na ko ku mën a toog ku mënul dem tu vois donc loolu la ñu xaar ci géwal bu njëkkoon géwal bu géer yi di xare boo demee ba si yàgg mu tàng nga nar a daw géwal yi ñoo lay oo ne la diw mooy sa maam def na ñaari xeex mënul daw yow boo dawee tey jii pousse bi réeré ci yow war a daw ba yow da ngay dem ba nga dee moo lay gënal nga daw loolu ñu daan xaar ci géwal Père Khadim fi ñu lay xaar mooy tey jii pax nga naan Macky Sall del tëj di rey tu vois mais nga ni que Macky Sall bu def troisième mandat def nga fi terre da nga fi stade isant bi génnal par la grande porte xama par la petite porte mais bu affaire bi réewee bu affaire bi réeree ci yow tey jii li nga fi def yëpp boo fi indee guerre civile way ba nax saay na foofu la ñu doon xaar Khadim nga wax ak moom ne ko Ablaye Wade mënoon na def li ngay def te defu ko Senghor mënoon na def li ngay def te defu ko Abdou Diouf mënoon li ngay def te defu ko du boo yoree doole rek da nga war a dóor ñëpp ñi ko yoroon bu ñu dóoroon doo yegge fii nii tu vois donc loolu nga fa lañ doon xaar père mais nga ñëw vraiment xam ne bu Sonko faloo amatul affaire Samba Mbayaan ku liggéeyul doo am parce que liggéey rek xaalis bi duñ ko jël di ko pasare tax na nga bëgg ñëw naan ay di ak leen ko donc vraiment père xaw nga ma bett quoi vraiment parce que dans un pays sérieux sax père waroon taxaw ci télé yi di wax ma jàgg naa wax loolu noonu parce que bu la neexee français bu la neex ngay làkk tu vois yenn émission yi waroo fa toog waroon nga toog rek mboyaan nga wax jaar-jaaru démb ay Maba Jaxu Ba mais da ngay toog wax lë wax laa ñu lay taalal ngay làkk ay français moom pour le fun c'était bon mais vraiment bi moom weere nga quoi parce que lii c'est de l'égoïsme quoi sama affaire nga dox rek président may rek après tu oublies la population quoi donc c'est pas ça faire xaaral ne te yow opportunité bi nga am ba lekk Senghor lekk Abdou Diouf lekk Ablaye Wade am na ñoo xam ne depuis ñooñu ba léegi ñu ngi dund bekkoor te dara tegu leen ko lu dul maanaam te ay njiit yu jox bopp France ay njiit yoo xamante ne maanaam suñu alal dañu koy pasare ay njiit yoo xamante ne dañuy fekk César gi di leen jox ay xaalis alors que am na ñoom ñu ngi liggéey te amuñ man óor na ma ni yow si affaire yu cogg yooyu am nga ci kër am nga ci lépp am na koo xam tey boobu ba léegi mi ngi liggéey mënul jënd benn parcelle u terrain bu 3 millions wala bu 2 millions peut-être da xalaat ñooñu lekk pepp kenn du ko def góor du ko def noonu laay demee dem si Fouta Tampi Fouta Ndiaye Tampi waaw Fouta nag vraiment gis naa la ngay jooy naan nguur gi sama yaay bu déewee da mol di ngay bëpp sama yaay Fouta ku war ren ba déew ñu jiñ la ko ñu dig la dañ la koo jiñ yow da nga ànd sa ànd ak APR laa xamul ne man du mu lay jëriñ yow ànd ak APR da ngay am problème mu fay woyofal sax da ngay am problème mu fay ko da ngay au temps nekk mu war a la 10 000 après mu lay weer te parti au pouvoir nga àndal tey jii sa yaay ngi feebar amoo sa perfusion boo ko sampal ambulance boo ko yóbbu sax mooy loolu te yow liggéey nga ko fi nag saaga nga ko fi Sonko yow sa yaay tey jii waroon na feebar ñu jël vol spécial yóbbu ko New York yàlla fëgg boppam nag ñu yóbbu ko New York wala France saaga nga ko fi te tamit dékku nga liggéey nga ko fi parce que fu mu ne ñu bëri bañ nañ la ndax waa APR ñoo tax ñu bañ na parce que fa nga dem donc ñoom bu ñu golo woon nañ lay jox mais vraiment lii yëpp mooy maanaam tey jii toolu golo du ñor te vraiment nit da ngay diñ quoi tey jii boo toogoon sa Fouta Tampi boobu patriote yi jàppale la loolu dal nga am sa sungu fa lépp kenn loo kii mais nga dem di wor ba pare bu fekkoon da nga génn sax transhumé toog waaw neppatu wax mais da ngay transhumé ba pare di yàq der di saagay yaayu jàmbur léegi sa yaay feebar nga xam ne yow rek yaa am yaay non xalaata yaayu jàmbur yi noonu saaga sa yaay yàlla na wér parce que ñu du ñu topp quoi vraiment da nga bàyyi sa waxu dof yi ngay def sama gars yi doo leen ko sama kanam bu ñaaw génn Malathion TV the best channel on YouTube subscribe to my channel ñaaki fi abonné wóoru bëggee sama gars yi